saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su ne fii si Darou Ndiaye TV. murit bi ngalla xeerawlul maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati murit bi ngalla xerawlul maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati du man di tey ci wax leen gaayi Bamba ya ndax ñooñaama doy ñooy samay royteef fi tuubaate xam seeni jaar-jaar te koy xamlee di yoon wi ma saf def naa ko aw sas fi Tuuba man Basiirooti yàlla ma def géwalub Seex Bamba ak ña ko dar may xool ko cay dalu sas tey bay ma kañ kooti way naa fi Seex Bamba ak doomam ya tey ma mébét ne cas ca seex sax ku baaxoon way ko ngeen xamati te jooja waay sax deful kuñ réere naa ku mu doon turam wasiiw na fi dunyaa dun ko deeyaate ak bokku xam na ko lislaam xam ko yoon wi itam xam nañ Sëriñ Daaru ngir pastéef ca fam féete jàmbaar la as gor la tey muslim jullit bu dëggal Daarul Asan Njaay murit saadix la maa waxati yàllaa ko tànnal mu bëggug baax te bokk fu baax newoon fi cig baax ba dem cig baax dëggal maati rafet na jikko te tànnub juddu bokk fu rëy feeñul ci askan wu ñuy musloo ka xeebaate njaree di maamam satub maam Demba Njaay njare la kañ xam ci ak baax ak kiimaan yu jombaate maamam ya diine ngorey seen bàkku néegi cosaan lu jiitu Seex Bamba feeñ lislaam lañuy noote ñoo toqi Daarul Asan nampal ko meenu ngërëm bam ne jalañ lañ ko sóob seen yoon wu baax waati baayam bu baax ba turam waay Seex Muhammadu Njaay ñu naa ko Moor Faati Saar laaj leen njaboot gaati ndeyam jayit ndey yonnen moom la bokkalu tur lu yàlla nam mu nga gis tànnam ga feeñ caati maam Soxna Amina kan mooy ismuha dëggalal ji ndey ju mat ndey la tëb sangam gërëm kooti daa farlu woon ca këram def itte sàkku ngërëm ba am ko buur yàlla jël Sëñ Daaru jox kooti buur yàlla sàkk na jaam yooyu seeni ndey woyeful ngir ñoom dañuy tànn seen waajur ya déngaati ngir ndey ju bon juy xuloo kay toog di xas sëriñam di wàññi dépaas du koy jur doom ju yéemaate ku baax te sell di sonnal yàlla ak sëriñam te sàmm mooy jur ku ñuy raamal di ñaan looti lii tax nga am doom ju ñuy raamal ndeyaa ko liggéey lu baax nga tex bay ko moo tax góob nga yiwwaati sa doom jëmbër la di kuñ xam ci jub ak rafetal dib seex bu seey ci Sëriñ Tuubaa sa ngam baati sëriñ bi jox na ko yëf yooyu ab yafus du ko yor ci mbóot yu biire tere yéem naa ko man miiti yéem naa Sëriñ Daaru ngir fam bokk ak na mu mel ci dëggu ak dëddu dunyaa jublu oxoraati yéem naa ko ci sàmmaku way ak ci wattandiku ak fonki bokkam di leen seetee ka terlaate yéem naa ko ci gëm akuk lislaami dee su ko jam sariixatoog sunna ñooy yoonam yu jub yaati yéem naa ko ci dëggal ak pastéef bu sell te rëy ak yar ñu ñam ña ci diineeg yoonu bambaati yéem naa ko ngir istuwaaram riis ga dem na dayo ku xam ca aslëf lu tuut tuut faw yéem kooti diglul ma wax la fi aslëf man ci mbir yu ma xam ci mbooti Daarul Asan Njaay mii ma fi wayati njarek sayer gee fa njaambur moom la feeñe atum junneeg juróom ñeenti téeméer ak lu tof tuuti tofal na cib lim juróom fukk ak juróom ñetti at cib tënk mooy xansa sin neel tekki seet looti
miilaadiyaadi atum Iisaa ci laa ko defal taarix ba jàpp ko 1858 rafet ne feeñiin ñu jortal ko liggéey bu rafet tuddew turam rafetal asan gisal liiti yor nañ ko yar ko fa ba mat xëy dalal ko fa baa sëñ Njaay aram samba daa jàngal sëriñ baati fa moom la nekk ba njàngam xaaj mu xëy ba ko fa ngay saa yoroy fa mu dem ngir jàngi xam kooti foofee la wàcce ba wàccaat mokkalee fa itam ba bind kaamil bu wow xëy ñaan lu dellooti ca yooyaat la laxas dem néegi Mbàkke Kajoor di jàngi xam-xam fa Maam Mor Anta Mbër maati mu gis fa Seex Ibra Saar ak Aadama ki di sët yi ak sëtaat yi ak taalibe yi am ji jàmm yi bokk yi dëkkandoo yi xarit yi sëñ Abdul Qadir xalifab sëñ Daaru Asan mii toog ci sun kanam ànd ak ay rakkam te ka ca jiitu di jëwriñam sëñ Moustapha Fati feggoo ak sëñ Moustapha Jobbe ak seeni rakk yëpp ak njabootu kër gi yëpp sëñ Abdul Qadir mi ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm ci mbooleem liggéey yi nga xam ne ñëw na ci kër gi te ngeen taxawal ko ci ànd ak rakkam yii ànd ak jëwriñam ji ba lépp yëwen lépp rafet lépp kawe njort te moom fam toog jógu fa mu ni loolu gis na ko bu baax a baax mi ngi leen ciy sant mi ngi leen ciy gërëm di ñaan sunu borom tabaaraka taala mu gërëm lépp te gën noo tëbb kàttanu gu wér ak xiiwal ak jàmm ak sutura ak wërsëg wu gën a yaatu te lew te dagan te teey te lépp di njariñul adduna ak aaxira dara bañ ci lori adduna ak aaxira kon gannaaw cant yooyu mu di leen xamal ni bisu tey bii di alxames taseeg ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru décembre atum 2024 moo leen ci woowaat fii ci kër sëñ Daaru Asan woote bi nag da ngeen di léppam ndax bokk yee fi ne ak taalibe yi muy benn rek laafum ndeyjoor ak mu càmmooñ mu ci njannaaw li ñàkk rek dootu naaw wala naaw ba du rafet kon loolu mooy diggante bokk yi ak taalibe yi ñaari laaf rek lañ laafum ndeyjoor ak mu càmmooñ kon nag loolu tax liggéey bii nga xam ne sun borom daf koo teg ci loxoom mu wuutu fi ay magam yi fi wuutu woon sunuy wayjur ba agsi ci moom ci dogalu bi yàlla te ngi bi mu dikkee ngeen téyal ko na ngeen ko téyee woon ba lépp di rafet nuy gën a am ndam di gën a am turu rafet ci yoon wi ci diine ji ci réew mi loolu nee na moo ko ñor moom la gis ba mu àgg nag ci bisu tey munte ñàkk a woote ñëpp teew mu seedeel leen cant googu waaye bu leen ko seedeelee it muy liwéy leeral leen bëgg leen a leeral fi liggéey bi toll ndax yéen a ko séq te da ngeen koo doyloo ba du ngeen jéem a xam lenn du ngeen ko laaj lenn du ngeen gëstu lenn tey nag moo cooba rew woo leen ngir leeral leen fi liggéey bi toll leeral leen fi liggéey bi toll nag da leen di bàyyi ak ñenn ci ñu yor liggéey bi ñu leeral leen fi mu toll buñ leen leeralee fi mu toll ba noppi moom dana soññewaat dana sase ndax liggéey bi du jeex awante rek ku ni diis jox sa moroom fii mu agsi awante boobu rek moo ko fi agsil kon nag tax na saa buñ santee sasee nga ca wet ga moo cay topp kon nag ci noonu tolluwaay boobu muy leeral tollu nañ ci daara sëñ Daaru Asan radiyallahu anhu ji nga xam ne sëñ Mbàkke Fët Silla magam ja moo tegoon xeer wi ànd koog waa ko sëñ Daaru Asan gépp ci suñ kanam nun ñëpp ñu tàmbali woon ko xëy na mën nañoo wax ni liggéey bi yéexul xëy na yitte yee bari waaye nag yàlla dogal atum 2024 bii nga xam ne mooy centenaire suñ daa taseeg centenaire suñ Daaru Asan te njaboot gi taxawoon ci taxawaay bu mat sëkk bu rëy
am ci yéene ju mat sëkk kër sëñ Daaru Asan gën a yëkkatiku ci at mii loolu ku yëg ak ku yëgul suñu borom def na ko te na leer ci leeral yii di ñëw incha allah yàlla dogal ne bokkoon na ci liñ jëkkoon a tudd ci at moomu ni kat dañoo bëgg daara sëñ Daaru Asan ji na àgg waaye jumaay sëñ Daaru Asan jee ca Daaru Salaam Njàmbur muy dëkk ba mu jëkk a sancit moom itam na àgg ndax yaar yooyu yàgg na fi tera àggagu ca loolu yaakaar naa ni dana feeñ ci leeral yi am na loolu duma ci àgg dama koy bàyyeeg ñu ko féetewoo buñ dikkee ñu leeral ko waaye nag daara ji moom xam nañ ni jébbale woon nañ caabi yi ca màggalu sëñ Daaru Asan daaw ci njëlbeenug 2024 bi ba mu jàllee tuuti rek lañ jébbale caabi ji waaye nag ñu xam ne daara tabax gi ba mu taxaw ñu ne daaraa ngi mooy la ca gën a néew bu taxawee ba noppi am na ay jumtukaay yu war a nekk ca biir yoo xam ne ña fay nekk di donga ya ak ña fay liggéey ca daara ja jàngalekat ya ak ñeneen ña fay liggéey jumtukaay yooyee moom la ñuy jëfandikoo ca biir daara ja waaye bu loola jàlleet am na lu koy topp nag loo xam ni moom dootu dakk da koy laaj saa su ne te loola dara du ko def lu dul ay koppar kon daara ji foofu la toll loolu junj boobu laa ciy joxe daara jooju nag bi sëñ bi àggee ci soññe ko ba mel ni daa bëgg ñu daa di koy tàmbali ndax ñor na ko lool ni ko jumaa jee ñore te daa wax ni sax daara ci la imaam di jóge kon moo war a jiitu jumaa sëñ bi daa wax ne daara imaam ji jiite jumaa ci daara lay jóge kon daara lañu war a jiital ci jumaa waaye kon mu bëgg ba tey bu loolu lépp leeree ci suñ bopp mu joxe ndigal yi nga xam ne moom lay joxe moom laa tuddee sase ndax ndigal mooy sas la rek defal lii aw sas la joxe lii aw sas la doxal lii aw sas la li fekk defoo loola rek yaa ngi ci biir aw sas woo xam ni sañatoo def lenn wala nga dellu ca kooka di ko wax lenn lu dul la nga ma def loo woon kat def naa ko la nga ma wax loo kat la nga ma wax loo woon kat wax naa ko la nga ma def loo woon def naa ko la nga ma jëf loo woon jëf naa ko la nga ma joxe loo woon joxe naa ko kon nag sëñ bi dañuy tënk rek ndax jotaay bi buñ tënkul day yàgg waaye kon daara ji dafa sàkku woon ci njaboot gi toll ci yëngu ak xëy na gën a sawar mag ñi ndax mag day àgg foofu ak jotam dootu ko may lu bari cawarteem dootu ko may lu bari ak wéram dootu ko may lu bari kon lépp looy dénkaane loo xam ne daa laaj am yëngu surtout lu demee ni daara ak coono ya ak dem ba ak dikk ba ak taseeg waxtaan da ngay seet ca ndaw ña ñu ko man nga dénk leen ko loolu la sëñ bi def moo tax kon ci gàttal sëñ Modou Ndiaye moom sëñ Moustapha Mouhamadou Ndiaye Assane mii la jiital ci loolu kon moom la jiital loon ci mu am ñum àndal ñu seetal ko daara ji nu njàng mi tàmbulee ak lu ca war ak programme ba ak lam laaj lépp ci financement ci tàmbuli bi li feeg rek noo ngi dund daara ji di dund loolu lépp nag sëñ Modou Ndiaye Assane moom sëñ Modou Ndiaye moom sëñ Moustapha Modou Ndiaye Assane ànd naa ak ñi mu àndal bañ def ko moo nekk nii mi ngi ci kayit bii mi ngi ci leetar bii kon jébbal nañ ko sëriñ bi biñ ko defee man lañ ko andil jébbal naa ko sëriñ bi jaar ko ci sëñ Moustapha Fati kon sëñ bi xam na li ci ëpp solo moom xam na ko li ci des dañ sàkku ci sëñ Modou Ndiaye mu ñëw tënk ko rek ni lu yaatoo yaatu la waaye lim ci mën a tënk ci daara ji lim laaj ci matériel lim laaj ci ku ci joxe sab donga moom ngay fay ak ba mu àgg bu loolu noppee
jumaa jee ca Daaru Salaam Njàmbur te Sëriñ Talla Jóob ñoom ñii di waa diaspora bi ñoom itam man nañ ni lu mat juróom-benn weer a ngi wala lu ko ëpp ña nga ca ba am na fuñ toll ñoom itam fañ toll leeral nañ ko waaye dañ leen di bàyyi ñoom itam bu sëñ Modou àggalee ñu leeralal seen bopp ñoom itam fañ toll su ko defee nag sëriñ bi joxe ay ndigal muy sas yooyu ma doon wax ci liggéey boobu liñ jublu kon nu ñuy jóge ak nuñ ciy doxe kon nag ñu tënk noonu kon sëriñ Mouhamadou Ndiaye bismillah. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wa salli allahuma wa sallim wa barik wa anim ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain mbokk yi teddi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp di tàmbalee ci nuyoo bi suñu kilifa gu tedd gii toogee jotaay bi suñu Daaru Xasan mooy Cheikh Abdoul Khadr di ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko te sàmm ko sàmmal ko mboolem njabootu suñu Daaru Xasan bu loolu jàllee ñuy xam naa ñëw rek cib tënk xam naa nag lu jafe la wax ci kanamuy kilifa moo tax lu ci dëng rek na ngeen xam ne maanaam day dellu ci li ñu tuddee ay trac nga xam ne mën naa dal kuy wax ci kanamu ay kilifaam waaye bu ñu tënkee ni ko sëriñ bi waxee sànq si Ibrahima Jëmb maanaam bi ñu tollee xëy na ci ñaari weer ci ginnaaw dafa sàkku woon ci majlis bi nga xam ne mooy yor wàllu yëngub kër gi muy majlisul usra ñu formel ko benn kuréel boo xam ne danañ mën a saytu ak gëstu maanaam li aju ci daara ji comme ni mu ko waxee yàlla dogal majlis bi it bi mu tànn loolu ñu xamal maanaam mu tànnoon ci kuréel yi nga xam ne ñoo seq kër gi kuréel yooyu ñu mën cee tudd li ci jiitu mooy jamaatu ahibaa Cheikh Hasan man cee tudd Minanul Baaqil Xadim man cee tudd ñi nga xam ne ñoom ñooy tukkikat yi yàlla dogal bi ñu tànnee ñu waxoon ne juróom-ñaari nit it la ñuy sàkku ci ñooñu ngir xëy na maanaam kuréel bi lu mu gën a ndaw amaana ak dëppoo ak yenn xalaat yi ci lay gën a yombe ci bu yaatoo loolu moo taxoon ñu tànnoon sëñ Abdourahmane moom sëñ Cheikh Fassi la sëñ Mouhamed Mbacke Ndiaye sëñ Abdourahmane Dieng ak sëriñ Touba Ndiaye ak sëriñ Mouhamadou Hassan Sakhir ak sëñ Mayib ci tukkikat yi ak man mi bi yàlla dogalee ñu tànn juróom-ñaar ñooñu andil ko sëriñ bi it daal di koy wutal njiit yàlla dogal ñu jiitaloon ñu ci bi loolu weesoo nag ci lañ tàmbali suñu ay réunion di waxtaane mbirum daara ji ak programme bi maanaam naka la ñuy def ba daara ji ubbi loolu moo nekkoon laaj bu njëkk bi nu ñuy def ba daara ji ubbi nag dafay maanaam ngir tontu ko day mel ne am na yu bari yoo xam ne si ne faaw mu daje loolu mën a nekk bi ci njëkk bokkoon na ci xool daara ji maanaam ngir nekk fa lan la laaj te mooy jumtukaay yi nga xam ne si ne moom la sëriñ Ibra tudd sànq waaye maanaam buñ fa nekkee it programme mu njàng ma ak ña fay nekk it lan mooy war ci ñoom day mel ne maanaam liñ doon xalaat lépp dafay tourner ci loolu la nga xam ne moom lañ wax ne moo fa maanaam mënu faa ñàkk ngir ñu mën faa nekk dañ tuddee woon ko ay mataalib aajila bokkoon na ci ay lal yoo xam ne si ne gone yi dinañ ci mën a tëdd ku ne xam ne jamono fi mu toll maanaam am na ay xeetu matériel yoo xam ne bu yàlla dogalee ñu mën koo am dana ñu mën a dimbali ci maanaam néeg bu nekk mu mën a am nombre wala bu mën a am ab lim ci ay gone yoo xam te ne danañ fa mën a nekk moo tax bi ñu xoolee bi ñu xoolee néeg yi wala salle de classe ya fa nekk ñu xooloon ko maanaam salle bu nekk yaatoo juróomi mètre guddee juróom-benn mètre ñu waxoon ne kon néeg bu nekk maanaam juróom-ñaari lal dana fa mën a nekk juróom-ñaari lal yi nag lal yi interposé lay nekk maanaam lal yi tegale yooyu moom lay nekk ngir ne lal bu nekk bu fekkente ne ñetti nit dañ ciy tëdd kon néeg bu nekk ñaar fukki xale ak benn dañ ci mën a tëdd te boobaay tëdd bi dana yaatu du nekk tëdd bu xat buy raj-raj la wala yooyu ndax buñ bàyyi woon ñuy lali mat la amaana lim boobu ak xale yi
mën naa am lum kii moo tax ñu xalaate woon ko noonu waaye du ñàkk it maanaam ngir gone xam ku ne xam na ne fu muy nekk dana soxla maanaam fu muy teg ay téeréem ngir mu bañ a gaaw a sànku moo tax ñu xalaatoon lu mel ne ay rufuuf ay étagère yoo xamante ne ñoom itam dañ leen ko waajale ci salle de classe yi ngir ñu mën cee sukkandiku waaye it maanaam ku ne xam na ni danañ soxla ay matériels yu jëm ci wàllu waañ wi mooy nga xam ne kii togg moom lay soxla ñiy fóot moom lañ soxla balaykat yi ak raxaskat yi li ñuy soxla ci ay matériel ak yu mel noonu daara jeeg li muy soxla ci ay basang ngir maanaam fu ñuy jànge wala yu mel noonu yooyu yëpp xam naa du ma ko détaillé waaye bu maanaam ak néegu jàngalekat yi la fa laaj ci ñu waajal ko ci ay jumtukaay yoo xam ne si ne jàngalekat yi danañ fa mën a tëdd ak la ñuy soxla ci ay matériels yu ndaw ndawaan yooyu yëpp maanaam jot nañ koo xalaat ba tënk ko yàlla dogal biñ ko tënkee ci li ñuy soxla ci matériel ngir loola mën a tàmbali biñ ko tënkee mi ngi tolloon ci 4 millions 800 et quelque la woon léegi nag biñ ci waxtaanee ak sëñ bi mu ne nañ ko arrondir rek def ko 5 millions bi loolu jàllee it jot nañoo waxtaanee lu jëm ci wàllu programme bi nga xam ne si ne moom la ñuy jël ci njàngum alxuraan bi ñu waxoon ne riwaayatu warsh lañ fay jàng waaye it ñu waxoon ne it dañuy sukkandiku ci programme bi nga xam te ne moom la mujammaa Cheikh Ahmadul Khadim mooy complexe bi programme bi nga xam ne moom lañ teg di ci jàngale alxuraan ci la ñuy sukkandiku maanaam programme boobu la ñuy jël yàlla dogal ñu waxtaan ci ak kilifa yi waxtaan woo xam ne si ne bañ ciy dem ñi ngi àndoon ak sëñ Cheikh Khatar ak sëñ Moustapha moom sëñ Mouhamadou Hassan mi waaye ñu defoon ko ci ndigalul sëriñ bi bañ demee waxtaan ak sëñ Ahmad Badou bi ma nga xam ne moo yoroon loola mu rafetlu ko ginnaaw bi mu waxtaan ceeg sëriñ bi sëñ Muntaxa moom itam mu rafetlu ko lool daal ci maanaam soññee ci lool bu baax a baax xam naa sëñ bi dana ci ñëw léegi ci kanam waaye bi loolu jàlla it li nga xam ne si ne daa jëm ci wàllug maanaam ñi fay ñi nekk ci idaara bi ku ne xam na ne daara ju mel nii boo ko defaree bëgg mu am fu mu àgg faaw da nga ko tënk maanaam da nga ko tegal da nga ko organiser ngir organiser ko nag day laaj nga am benn idaara boo xam si ne da nga koy teg maanaam benn direction boo xam ne da nga koy teg direction boobu nag ñu séddale woon ko ci daa war a am mudir maanaam directeur dafa war a am secrétaire dafa war a am muraqib te mooy surveillant waaye maanaam jàngalekat yeeg yu mel noonu ñoom ñëpp maanaam mën nañ leen ci xaw a dugal rek bu ko defee maanaam ñu tuddee ko benn direction boo xam ne ñi mu composé wu mooy ñëpp ñi nga xam te ne dañuy liggéey ci daara ji rek maanaam ñoom lañ kii moo tax bi ñu xalaatee ñu xalaat ne kon ñi nga xam ne daara ji war na leen a jël ñu fay liggéey mënta ñàkk mu am ab mudir mënta ñàkk mu am ab secrétaire mënta ñàkk mu am ab muraqib muy ab surveillant mënta ñàkk ay jàngalekat mënta ñàkk ñu wax koo xam ne si ne dafay taxaw ci setal barab bi saa yu nekk saa yu xëyee setal ko ba mu set ak ñoo xam ne si ne ay fóotkat la ñu nekk ñoo ñëpp ak i toggukat bu dee ci ci wàllum donga yi dañoo xalaatoon ne bu ñuy tàmbali ñu tàmbali ci lim bu yam limu juróom-benn fukki xale buñ ko tàmbalee maanaam buñ ko tàmbalee la muy laaj ngir dundal xale yooyu ak li muy laaj ngir dundal daara ji moo tax bi ñuy xalaat li nga xam ne mooy doxal daara ji dañoo xool lim bi nga xam ne si ne moom la daara ji di soxla ngir dund weer wu nekk li muy dépensé weer wu nekk ñu séddale ko ci 60 maanaam ci juróom-benn fukki gone yooyu loolu biñ ko defee dañuy jox gone gu nekk day war a participer ci daara ji 22500 moom lay war a participer ci daara ji léegi nag bi ñu amoon xalaatum nag bu 22500 yooyu maanaam waajuru ndongo yi ak kër gi séddoo ko niñ koy séddoo xam naa sëñ bi dana ci ñëw ci kanam sëñ Ibra dana ko leeral waaye ñu waxoon na it maanaam xale bi nga xamante ne moom la ñuy jël am na ay charte yu ñu ci tegoon ñu wax ne charte xale bi day am juróom-benn at bañ a wees juróom-ñaari at waaye nag day am kayit wi tegtale ne li ñu tuddee maladie chronique amul ci moom maanaam maladie yi nga xamante ne ay maladie chronique la ñaareel bi mooy am benn règlement intérieur bu ñuy waajal ngir daara ji waajur bu fay dugal sa gone it da nga koy signé
wax ne da nga ko respecté li ñu tënk ci daara ji jàngalekat yi nga xam ne ñoom ñoo fay jàngale it ñu xalaatoon maanaam comme wax nañ ko léegi nee nañ riwaayatu warshi la ñuy jàngale bu ñuy jàngale riwaayatu warshi it kiy jàngale riwaayatu ki koy jàngale dañ cee sartoon ay sart bu njëkk bi mooy day mokkal alxuraan sartu ñaareel mooy da koy mokkal ci riwaayatu warsh sartu ñetteel bi it mooy day tënku ci règlement ak loi yi nga xam dañ koy tëral ci daara ji moom lañ ki woon beneen bi it mooy dañ koy njëkk a wut ci kër gi bala ñu ko wuti feneen loolu moom lañ ci kii woon bu dee ci wàllu togg yeeg wàllu kii moom itam dañoo xalaatoon wut ñaari toggkat ñoo xam ne dañuy ayloo ndax ku ne xam ne jël kenn rek mu féete fa bu ko ngant jotee amaana mën naa andi ak cooxe ci daara ji moo tax ñu xalaatoon wut ñaar bu kii ñëwee def ñaari fan bu ëllëgee keneen ñëw def ñaari fan ñoom tam loolu lañ ko xalaatoon fóotkat yi ñu xalaatoon ko wut ñetti fóotkat nga xamante ne fukki fan ak juróom yu nekk ñu mën a ñëw wala fukki fan yu nekk ñu mën a ñëw fóotal donga yi ak ñi nga xamante ne dañ cee aju kon xam naa ci tënk daal yaakaar naa du jar gën a yaatal ci yenn kii yi waaye lii moom li nga xam ne si ne moom lañ ci tënkoon xam naa bu loolu weesoo rek ñuy sant kilifa yi bu baax ci kóolute gi ñu amoon ci suñu jëmm yu xeebu yi ba dénku ñu liggéey bi waaye suñu borom dafa ñuy seedeel kilifa yi mboole mi nga xam ne ñoom lañ àndaloon ci liggéey bi wax dëgg yàlla ñu pasteefu lañ te ay borom xel yu ñaw lañ ndax ci diggante bu gàtt ci lañ waajal programme bii maanaam waajale ko noo xam ne jàpp nañ ne incha allah niñ ko waajale bu fekkee doxee nañ noonu yaakaar naa daara ji danañ ko dégg fi ñu dégg mbooleem daara yi kon ginnaaw loolu ñuy sant di gërëm bu baax a baax jégg lu baax ci kàddu yi. mat na sëkk macha allah di leen xamal ni sëñ Modou mii niñ ko baaxoo defee bu fekkee nit dañ koo dénk dara warees naa xamal mbooloo ma aslëf ca kooka ba xam lu tax ñëpp ne fi ñu tànn ko dénk ko dafa mel ni lu mel nii xam ko moo ci war a jiitu lu jëm ci njàngale moom du lu ñuy làmbatu du loo xam ni pëstee fa ko njàmbaar rek ka koy def waaye xam gi moo ci war a jiitu kon nag loolu séentoo nañ ko ndax jaar na ci yoonu ñi nga xam ni ñooy saytu loolu seenu yoon jaar na ci jàng na ci réew mi ba génn jàng bitim réew jàng alxuraan jàng njàngum majalis jàng it njàngum asriya te mooy njàngum jamono ji bi mu dikkee it macha allah yàlla na yàlla gën koo dolli ay martaba sun boom dogal na ni bokk na ci ñiñ jël ci mu jàmma boobu muy wax di université bu Seyxuna Ahmad al Xadim radiyallahu anhu bokk na ci ña fay liggéey loolu daal dinay feeñ ci biñ ko jiitalee mu daal di xam ni kon kat warees naa mën a dox ay jéego ba daara yi sëñ Daaru Asan ji ñu bootal ko ci daara yi sëñ Muntaxa ji loolu buñ ko waxoon ku ko xamul xelam du àgg ci loolu waaye biñ ko joxee ndigal rek la xelam daal di jot ni loolu warees naa mën a doxi jéego bañ yéegal ko ci daara yi sëñ Muntaxa ji ba nga xam ni tey ku jàng fii alxuraan ba mokkal ba génn fi yàkka jàng fee alxuraan yéen a yem dañ lay daal di placé ci majalis bi wala feneen fuñ la war a placé amul wax amul lijjanti kon loola moom lijjanti nañ ko mooy lii mu wax ne biñ ci waxee ak sëñ Mouhamad Badawiyu wala sëñ Ahmadou mu àggale ko moom itam mu am ca mbégte moom sëñ Ahmad jàllale ko ba ca sëñ ba waxtaan ci ak sëñ Muntaxa radiyallahu ataalallahu umra ba mu rafetlu ko joxe ca ndigal ci macha allah nañ ko fonk te njabootu ko sëñ Daaru Asan gaak taalibe yi ñëpp ànd taxaw ca joxe ci seeni njaboot waaw noonu kon loola rek defagun na ko muy loo xam ni li ma doon wax rek day am kook boo ko tegee ci kanam mbooloo mi gannaaw yaa ngi mbooloo mi yéen a seq liggéey bi kon loolu moo tax sëñ bi loolu it daa mataleeral kon sëñ Moodu moomu loolu lañ séent ci moom macha allah tàmbale na ko wane yàlla na jëm kanam tey dolli ko te moom ñi mu ko ànd ak ñëpp ak taalibe ak ñëpp kenn ku ne taxawaay ba nga cay taxaw suñu doom gën laa kattanal
ba nga gën koo jekko. saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawatina lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye TV